yi di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie. yëg gu yëg na nag guerre bi dox ci diggante Israël ak Hamas ñor na askan wi lool moo tax li ñu sonn ñu ne ñu ki jéem a ñëw yëgg leen ko ci liñ ci xam ci liñ ci mu jëm ci xabaar te nekk lu gën a l'essence maanaam daal li ci ëpp solo tolluwaay yi kon ci la ñuy tàmbalee auditeurs yu Mouhalim Info tàmbali wax rek ni guerre bi day mi ngi wéy di tar metti lool ci ñaari wàll yépp. Israël dëkk di def ñaawteef ca bande de Gaza askan wi wala bokk communauté international bi lu ëpp ki ñoom woy di ko ŋàññi terewut ñu woy nekk ca la ñu nekk ñi nga xam ne ñoo di waa Hamas itam ñoom woy di amal ak njàmbaarte seen diggante ak ñoom di jàmbaarloog ñoom armée bi di faat ak gaañ lu bari ci seen ab lim. Saraya al Quds di jaar islamique itam ñoom it kenn demul ñu des ñoom itam ñoo ngi góorgóor lu baax kon xabaaru tiir Mouhalim Info dañu koy tàmbale rek ki ñaawte fi nga xam ne Israël ma nga wéy di def ci bande de Gaza comme ni ñu ko baaxoo defee rek tey jii rek ci xabaar yi ñu am Israël faataat na fa lim bu takku def fa ñaawte fu jéggi dayo 83 personnes di juróom-ñett fukk ak ñett tey jii Israël faataat nañu leen ca bande de Gaza jaare ko ci ay bombardement ci benn fan muy tey jii. ci beneen côté bi Abu Ubayda moom daal dinay wax ne ñun day waa Hamas ñoo ngi wéy di continuer résistance bi nga xam ne moo dox suñu digganteeg waa Israël te mooy di jàmmaarloog ñoom di xeex ak ñoom xeex bu tar ba tax na day loolu yi ñu def suñu digganteeg waa Israël ki seen soldats yi jural na leen ñàkk gu tara ki seen ay soldats faat nañu ci ñoom lu baree bari loolu bokk ci li nga xam ne Abu Ubayda wax na ko ki nga xam ne nag moo di Benyamin Netanyahu tey jii def na déclaration di waxaat ci tolluwaayu guerre bi seen digganteeg waa Hamas ak tolluwaay yi nga xam ne daal fi la ngi toll waaye laata loolu dañuy wax itam ci waa ñi nga xam ne ñoo di Saraya al Quds di jihaad islamique ñoom itam xam le leen tey jii na itam daal dinañuy ciblé waa Israël ki seen ay warab yu nekkoon ñoom armée bi faat ci ñoom nag lu baree bari fitnaal leen sànni leen ay jumtuwaay de guerre yoo xam ne dañu leen a bett loolu itam Saraya al Quds boo déggee Saraya al Quds rek mooy jihaad islamique def nañu ko ñu daal dinañuy nag bombardé lu baree bari ci ay jumtuwaay de guerre ay soldats Israël yu baree bari ak itam seen ay véhicule auto yàqal leen lu takku mbir maa ngi amee ca Khan Yunus ki nga xam ne moo di Benyamin Netanyahu def déclaration tey wax ni day xeex bi ñu dox suñu digganteeg waa Israël wala bokk waa Hamas dañu koy wéyal ba korog ñuy atteindre suñuy objectif ñun daal duñu dellu ginnaaw mukk lu may bu ne daal suñuy objectif daal nañu koy am te mooy daal di nag neutraliser waa Hamas yi nga xam ne jàpp nañu daal ñoom li fi ak éliminé wuñu leen bu ñu tëddee duñu mën a nelaw loolu nag bu ñu ko waxee moom Benyamin Netanyahu daf caa jaare nag xamalaale ñi nga xam ne ñoo di communauté internationale bi seen tolluwaay ci mbir mi Netanyahu wax ni ñoom day li ñuy dox seen digganteeg waa Hamas mais seen militaires yi seen digganteeg waa Hamas li ñuy jëflanteeg ñoom daal dinay joxe nag ay résultats yu am solo te nag duñu ko dakkal lu may ba nga xamee ne dañoo maîtriser bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di waa Hamas atteindre leen détruire leen complètement mu ne nag pression internationale bi nga xam ne ñu ngi koy teg ci seen kaw di leen wax yenn wax yi adduna bi ñu bari di leen daal yëkkatee kàddu di leen ko teg Netanyahu nee na loolu de wàññiwul dara ci détermination bi ñu àndal ñoom duñu dellu ginnaaw benn yoon daree boo xam ne daal dinañu maîtriser waa Hamas daal di leen détruire kon pression internationale bi di leen tax a dellu ginnaaw yéemu ca mu wax ni ñun ñoo ngi liggéey ak président bu réewum Amérique mais Joe Biden te nag ñoo ngi defar lu baax a baax dimbali gum ñuy dimbali waaye nag bëgg nañoo xamal adduna bi yépp ne ñun ak administration bu réewum Amérique déggoowuñu ci lépp lu ñeel guerre bi suñu digganteeg waa Hamas nekkul ne li ñuy def lépp dañ cee dëppoo ak Amérique déedéet am na ci question yoo xam ne dëppoowuñ ci ak ñoom terewul nag ñoo ngi defar lu baax a baax dimbali gum ñuy dimbali te itam ñu ngi liggéey ak ñoom loolu yaakaar naa li koy firndeel mooy bari ngeen lu ngeen dégg may leen question sangam ak sangam Amérique ak waa Israël wala bokk ak Benyamin Netanyahu déggoowuñu ci loolu yëpp itam terewul Benyamin Netanyahu wax ni gis na ni li ñu xeex ak waa Hamas lépp ci guerre bi gis nañu daal genn wàllu force yu Hamas ba léegi ñi ngi wéy di exister maanaam daal seen ay infrastructure seen ay xeexkat ba léegi genn wàll gi
ñu ngi fi di man la ñu mënoon maanaam daal ñi ngi seen ak force ba léegi mu ne nag ñooñu moom comme ni ñu ko waxee daañu wéy di xeex ak ñoom balaa di leen di nag détruire complètement waxoon naa leen fan yéen leen Israël jamono ji seen ay gët ña ngi ko teg ca fa ñu wax Rafa foofee nag Benyamin Netanyahu wax na ni daal am na ay warab ca bande de Gaza yoo xam ne ñu nekk ca Rafa bu ñu bëggee mucc mën nañu faa dem barrage bu Rafa di frontière diggante bande de Gaza ak Égypte mel na kon Israël tàmbali nañ faa amal bëgg nañ faa tàmbali kon amal ay bombardement seen digganteeg waa Hamas ginnaaw bañ jàppee na daal foofee itam waa Hamas ña nga fa léegi nag Benyamin Netanyahu daal nee na am na ay places yu bari yoo xam ne mën nañu faa évacuer civil yi yóbbu leen fa ngir nag mën a jàmbaarloog waa bande de Gaza yi mu jàpp ne ña nga foofee terewul nag waa Israël guerre bi tar ci ñoom lool ndax tey jii xam nañu kenn ku faatu ki seen ay soldat waaye itam ñaar ñu am ay gaañu gaañu kon tey jàpp leen Israël ñàkk nañu ab soldat boo xam ne am na ku faatu waaye itam am nañ ñaar ñu am ay gaañu gaañu yóbbu kon limu soldat yu réewum Israël yi nga xam ne faatu nañu depuis bi tàmbali léegi mu toll ci 573 morts juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñett moo ñi nga xam ne ñoo faatu ci armée Israël ba guerre bi tàmbali léegi loolu armée bi ñoo ko xamle 2918 blessés ñaari junneeg juróom-ñeent téeméer fukk ak juróom-ñett ñeneen ñoo amee gaañu gaañu depuis bi guerre bi tàmbali léegi muy le 7 octobre ak léegi nii loolu nag mooy chiffre yi waa Israël ak annoncé waaye nag jàpp leen ne Israël day ñoom léeg-léeg la ñuy annoncé ak lay am dafay wuute lool li ñuy wax communication de guerre moom dañu koy def waaye daal ñoom li ñu wax mooy kon 573 morts ñoo faatu ñoo ci ñàkk seen bakkan bi tam léegi 2918 ñoo amee gaañu gaañu loolu bokk ci xabaar yi auditeurs yu Mouhalim info. pression bi fële ci réewum Israël muy ñi nga xam ne ñoo di njabootu otages yi ma ngay wéy lu bare ci ay junni nit yu réewum Israël ñu daal di bloqué yoon wi nga xam ne moo dëtmal ministère de la défense bu réewum Israël nekk ci Tel Aviv la ñuy sàkku nag mooy Benyamin Netanyahu na nangoo diglu waa Qatar ngir ñu amal accord seen digganteeg waa Hamas xam ngeen ne waxtaan wi nga am Qatar di ko amal waa Hamas teg seen i condition Israël itam teg seen i condition donte Israël bëgg nañu accord bi bëgg nañ daal maanaam tereef dakkal mbir mi waaye condition yéen teg la Hamas nanguwul terewul nag ñi nga xam ne ñoo di njabootu otages yi ak tam ñu nekk fële ci Israël ñu bari d'accord ñoo Benyamin Netanyahu ci mbir mi ña ngay wéy di manifester ngir sàkku ñu daal di amal accord mooy Benyamin Netanyahu nangoo amal accord ci li mu mën di doon waral kon ay junni nit génn bloqué yoon wi dëgmal ministère de la défense bu réewum Israël. ba tey itam ñi nga xam ne ñoo di njabootuk prisonniers yi ñu jàpp yi réewum Israël ñoom day ñoo ngi woo ki jiite syndicat liggéeykat yi réewum Israël ñu daal di nag amal benn grève ngir paralyser économie bu réewum Israël lañ ca bëgg nag mooy ngir teg pression gouvernement bu réewum Israël ngir ñu nangoo waxtaan ak waa Hamas amal ci seen diggante ak ñoom ak déggoo ngir échange de prisonniers daal di am loolu daal la ñu bëgg mooy ñu daal di koy amal ñoom daal jàpp nañ ni Benyamin Netanyahu ay intérêt politique am képp moom lay nekk di lijjanti waaye intérêt askanu Israël moom nekku ca intérêt askanu politique am képp ca la nekk di def waaye nekkul ci intérêt askan mara bokk intérêt politique am lay défendre waaye défendrul intérêt yu réewum Israël njabootu prisonniers ñoo ko daal di wax ba tax kon ñuy sàkku ci liggéeykat yi foofee ki leen jiite ñu amal grève boo xam ne daal dañuy paralyser koom-koomu réew ma dañ koy indil gàllankoor ba keroog muy nangu dellu ginnaaw kii nga xam ne moo di Ben Gvir mooy ministre israélien de sécurité bokk mën na jàpp mooy ministre de l'intérieur bu réew ma moom mi ku bañ waa Hamas la ku bañ waa Palestine la itam da nga koy sentir ci ay waxam nee na daal man maa ngi opposé wu fermement maa daal d'accorduma benn yoon ñuy nangu waa Israël ñuy nangu lenn ci ay doomi réew Palestine ñu leen di bàyyi ñu dugg ci Israël bu weeru koor yu ñëwee xalaat la nag xëy na boo xam ne dafa daal di jug ci xalaat daal ne dañoo bëgg bu weeru koor yu ñëwee lenn ci askanu Palestine ñu bàyyi leen ñu dugg Israël ngir ñu mën a am jàmm ba koor gi jeex moom nag nee na loolu moom daf ko opposé wu fermement maanaam daal d'accord ci rek ci gàttal jeexal xabaar yi wax ne ci loo xam ne dañ ko fàtte woon muy waa Hamas itam xam ne nañu ne Israël ñaawte fii def ca bande de Gaza ñu ngi wéy di ko def sax ba jur ñeneen ci ay prisonniers yoo xam ne faat nañu leen foofee ca bande de Gaza maanaam ci njabootu
waa Israël te waa Hamas jàpp leen nekk seen loxo Abu Ubayda xam la ne ni Israël ci boppam seen bombardement yu doy waar yi ñu def foofee ña ngi wéy di ca faataale otage yi ñu téye kon mbokk di ci maalume foofu sonn nañu trop te xabaar itam bari na yaakaar naa bu ñu jàppandee ci loolu dina mën a doy di leen sant baax di leen gërëm jox leen di daje ba fan yi incha allah rabbi dan dul ci liggéey bi comme ni nga ko baaxoo amee jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. su bëggee am information yu wóor te gaaw ci anam bu mën a doon religion politique société développement bësal cloche bi abonné doon membre Mouhalim TV su ko defee da ngay am lépp en temps réel. ay di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie